Madiambal Diagne rejoindre na coalition bi nga xamante ne mooy jàppale ki nga xamante ne moo di Amadou Ba ci élection falum député ya foofee ci assemblée nationale bi ñu war a amal le 17 bi nga xamante ne si moom la ñu dëkkmal moom mi nga xamante ni nag moo di Madiambal Diagne xamle na ko kon ci benn jàkkaarloo boo xamante ne si amaloon na ko ak Pape Ngagne Ndiaye ni ki démb moom mi nga xamante ne moo di Madiambal Diagne nag wax ja nga xamante ne si kon daal yëkkati na ko kon moo di li tax mu dugg ci politique kon moo di li nga xamante ne si kon daal moo ngi ko doon wax Sénégalais yi benn par benn kon Sénégalais yi taxaw ne ñoo ngi koy gis benn par benn waaye nag moom mi nga xamante ne moo di Madiambal Diagne ngir nag jàppale ki nga xamante ne moo di Amadou Ba moomee ngir nag kon am li nga xamante ne si moo di ay majorité kon foofee nga xamante ne moo di ca assemblée nationale moom nag kon li muy bañ daal kon moo di ñii di yor pouvoir bi kon am li nga xamante ne moo di boobeele majorité ndax kat jàppale ne daal ñi nga xamante ne si ko ñoo yor boobeele pouvoir kon daal li ñu bëgg kon bu ñu ko amee foofee ca assemblée nationale kon du jagal Sénégal moo tax kon moom bi di Madiambal Diagne fas yéene kon jàppale ki nga xamante ne moo di Amadou Ba moomee kon ngir kon daal bii la majorité kon ñu am ko foofee nga xamante ne si moo di ca assemblée ba ndax kat ki nga xamante ne si kon moo di Madiambal daal nee na gis nañu daal moom dafa am place kon ci li nga xamante ne si moo di bile politique fii ci réewum Sénégal waxkat nag li nga xamante ne si kon moom lay gis ak analyse yi nga xamante ne si kon moo ngi koy def kon ti jaarale tasum xibaar kon fii ci réewum Sénégal kon ñu bari nag jàpp ne kon daal moom di Madiambal Diagne jàpp nañu daal kon li nga xamante ne si moo di bëgg-bëggam kon moo di kon am li nga xamante ne si kon moo di foofee nga xamante ne moo di ci assemblée nationale place kon ngir daal kon li nga xamante ne si jàpp na ne war nañ ko koo toppee fii ci réewum Sénégal kon ñu bañ ko koo toppee ndax kat kon li nga xamante ne si moo di mbalaayam kiiraay mi nga xamante ne dana ko am foofee nga xamante ne moo di ca foofee nga xamante ne moo di ci assemblée ba kon dana tax kon daal li nga xamante ne si moo leen ci bëgg a toppee kon mu xaw a yàgg as diir waaye nag ñu bari tamit jàpp ne kon kii nga xamante ni si daal moo di Madiambal Diagne munta kon defal ki nga xamante ne si moo di Amadou Ba dara loo xamante ne si mën na koo jëriñ foofee nga xamante ne si moo di ca mbiram moomee nga xamante ne kon ci lay doxee kon muy politique bi ndax kat amul xam-xam boo xamante ne si ci lay wax wala kon xam-xam boo xamante ne si kon daal mën na koo politique moom mi nga xam ne moo di Madiambal Diagne ndax kat jàpp nañu daal benn sénégalais kon daal taxut kon muy sànni aw xobam kon jëmee ko ci Madiambal Diagne mile ba tax na kon daal ñu baree bare jàpp ne kii daal di Madiambal Diagne daal dafa nar a yàq ab carrière am fii ci politique bu Sénégal waaye nag amu ca benn résultat boo xamante ne si kon daal war na ko mën a prouver moom mi nga xamante ne si moo di Madiambal Diagne waaye nag ñu baree bare tamit jàpp ne kii di Amadou Ba tamit moom it bu mu sukkandiku kon ci waxe Madiambal Diagne jooje kon ba tax kon mu rejoindre li nga xamante ne si kon moo di coalition boobee ba tax kon daal mu jox ko ci part bu baree bare fàtte ñi si des ndax kat kii di Madiambal Diagne daal amul benn xam-xam ci politique Sénégal bilee ñoom nag kon daal kii di Madiambal Diagne kon wax li nga xamante ne si moo di kii kàddu yooyu kon jëmee ko ci kon li nga xamante ne si moo di politique bu Sénégal kon waaye nag élection législative yi nga xamante ne si kon daal ñu ngi koy def fii ci réewum Sénégal kon ñu war koo def li 17 bi nga xamante ne si kon moom la ñu dëkkmal waaye nag coalition yi kon di gën di bari kon fii ci réewum Sénégal ginnaaw bi nga xamante ne si daal kon coalition bu PDS ak APR ak ñi nga xamante ne si daal ñoo topp seen ginnaaw kon daal ñëpp kon daal jëm kon ci li nga xamante ne moo di am mbir moomee waaye nag ki nga xamante ne si kon daal moo di Mame Boye Diao kon rejoindre na kon moom it coalition bi nga xamante ne si kon daal moom la bëgg a taxawal topp ca kon ci nga xamante ne si ko ñoo di waa Pastef kon ngir daal jàppale leen ci li nga xamante ne si moo di élection législative yile waaye nag moom mi nga xamante ne si daal moo di Mame Boye Diao kon faalewul waxu ki nga xamante ne si moo di kii di kon Ousmane Sonko ndax kat bi Ousmane Sonko defoon discours ba nekkoon ki nga xamante ne si kon moo di parti bi kon de demal boppam ginnaaw kon bi nga xamante ne si kon yëg na loole kon kii di Mame Boye Diao daal kon nee na président de la République kon day jàppale jëm ci élection yi nga xamante ne si kon moom la ñu nar a def kon le 17 bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal fi nga xamante ne si kon moo di ci réewum Sénégal ci falum li nga xamante ne si moo di pencum ndawi réew ma fi nga xamante ne si kon daal kon élection yi kon daal lépp kon mi ngi suñuy kanam ndax kat li nga xamante ne si kon daal moo di discours boobee Ousmane Sonko teniroon daal kon kii di Mame Boye Diao kon daal bàyyiwu ci xel ndax kat nee daal kon njariñu Sénégal donc moo ko tax a jóg te kon bu Sénégal bu amee jàmm rek moom mii di Mame Boye Diao am jàmm te nag kon développement bu Sénégal rek moo ko tax a jóg Mame Boye Diao kon yëkkati kàddu yooyee jëmee ko ci kon li nga xamante ne si kon moo di rejoindre nga xamante ne rejoindre na kon parti bi di Pastef ngir kon daal jàppale ko ci li nga xamante ne si kon daal moo di boobee la kon falum pencum ndawi pencum réew ma foofee nga xamante ne si moo di ca assemblée nationale Bassirou Diomaye Diakhar Faye discours bi nga xamante ne si kon daal tenir na ko foofee ca Nations Unies kon di jaaba jonge ci réseaux sociaux yi fépp foo xamante ne daal mi ngi ci àddina bi ndax kat discours boo xamante ne si daal ñu bari jàpp nañu ne daal discours bu mën a nekk la discours boo xamante ne si nag tàng na jër wax na ko tamit fa mu ko war a waxee ñi ko war a dégg tamit dégg nañu ko amul benn xof ak ragal goo xamante ne si daal kon génne na ko moom mi nga xamante ne
moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofee nga xamante ne moo di ca Nations Unies ndax kat jàpp ne daal ñi nga xamante ne si daal ñoo ŋànk boobee la Nations Unies daal kon wala kon daal njëw réewi àdduna bi nga xamante ne si kon ñoo nekk ci àdduna bi kon te ëpp fii li nga xamante ne si moo di pouvoir ñoom nag kon dañuy bëgg kon di imposer nit ñi kon seeni kon loi wala kon di leen imposer kon li nga xamante ne si moo di seeni bëgg-bëgg di leen imposer tamit li nga xamante ne si kon moo di seeni aada ak cosaan te nag doolee kon demeewul noonee kenn kon ne nag réew mu ne am na aadaam ak cosaanam dañ ko war a bàyyi kon li nga xamante ne si kon moom lay dëkkoo kon mu defee ko kon mu bëggee waaye tamit yëpp li nga xamante ne si kon daal mooy di droit de l'homme yi nga xamante ne si tamit ñoo ngi koy xeex ci àddina bi kon daal moom mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon gis na ne daal kon loolee amul fenn foo xamante ne si daal kon ñu ngi koy def ndax kat seetlu nañu daal kon pëccoxoo gi am ci àddina bi daal bari na lool te ñi nga xamante ne si kon ñoo teg yooyu la luwaa ñoo ko njëkk a teggi ndax jàpp nañu daal li nga xamante ne si mooy xew ci àddina bi ci ñu teg seeni bët daal amul dara loo xamante ne si kon daal ñu ngi koy def comme ni mu waree kon loi yi nga xamante ne si kon wala kon daane yi nga xamante ne si kon war nañ ko caa tegit kenn tegu ko ca moom mi nga xamante ne si moo di kii di kon président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye siggil Sénégal foofee nga xamante ne si kon moo di ca foofee ci Nations Unies kon daal ngir kàddoom yooyu nga xamante ne si yëkkati na ko jëme ko ci boobee kon ndaje ma ginnaaw bi nga xamante ne si kon daal jël na fa kaddu foofee ci Nations Unies kon daal ñu bare kon jàpp ne kaddu yooyu mooy kaddu yi dëgg te mooy kaddu yi fulla te mooy kaddu yi nga xamante ne si war na ko yëkkati en tant que président de la République kon daal fii ci Afrique ndax kat seetlu nañu daal président yi fi daan dem yëpp rek kon daal seeni kaddu kon daal woyof lool waaye nag moom ak mu dikk diisal ko teengal ko ba mu teen kitt nag sànni ko ñi nga xamante ne si tamit ñoon la ko war a sànni te moyul benn yoon dal na leen dal yu métti kon yéen ñi nga xamante ne si yéen ñuy safoo di suivre suñu site bi di Rewmi Média dinañ ko faral di waxee bu leen fàtte abonné te partage te aimé vidéo yi dina yokk de les pass bi waaye dana tax lépp loo xamante ne si am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën cee jot